الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه أجمعين. وفتح الأكبر ñu ngi leen di nuyu yéen ñëpp di leen ndokkeel tey di leen ziyaara bu baax macha allah di leen ñaanal yàlla yéen ñëpp di leen baalu àq nag bu baax ci géej a déggante bi te di rafet njort na yéen ñëpp di ngeen ñu nangul ngante ñu ngi leen di nuyu bu baax di leen ziyaara macha allah ñu ndokkeel Cheikh Mamadou Bassirou Sarr bu baax ci information yi muy joxe ci ne tey la woon anniversaire u xazwatul kubra nag buñ ko waxee muy xazwatul badar noonu lañ ko gën a miine waaye xazwatu badrin al kubra la tudd buñ waxee xazwatu badrin al kubra kañ la woon mu ngi xewoon fukki fan ak juróom-ñaar ci weeru koor ñu ne bokk na ci xibaar yi nga xam ne ñoo tukkee woon ci xazwatul badar maanaam wa kaana min xabariha bokk na ci li nga xam ne moo tukkee ci mbiruk badar de qadima ila quraysin qaflun min athaam maanaam benn kuréel goo xam ne dañoo mangoon jóge Qurays dem Saam di jëndi ay màng boo war a wëññeeku waat dem Quraysin maanaam dem Makka ma Abi Sufyaan ibnu Harbin ñu ngi àndoon ak nag Abi Sufyaan ibnu Harb Abi Sufyaan ñu ne convoi wam boobu mu àndaloon ñu dem uti ay marchandise wa maahu salaasuuna rajulan alhamdulillahi beneen yoon gis nga Abu Sufyaan mu ngi noonu ànd ak fanweeru góor yonent bi mu leen gisee dal di yeble ci ñoom mu ne fa nadaba rasulullah sallallahu alayhi wa sallam annaasu ilayhim yonent bi yónni ay nit ci ñoom léegi nag wa ballaqa Aba Sufyaan dalika ñu jotal Abu Sufyaan wax jooju mu xam ne ñii dañoo jóg pour gàttandu si ko bi loolu xewee fa baasa ila makka Abu Sufyaan moom dal di yónnee ca makka nag yónni ay nit ca makka ne leen kat gaaw leen wa alama quraysan anna nabiyya sallallahu alayhi wa sallam yaqsiduhu mu ne bu ngeen gaawul yonent bi ak gaayam yi jub si nañ ma te bu ngeen gaawul rek mbooleem li ngeen ñu yónni woon ci ay njëgg maanaam alal bi ñu yóbbu woon pour jëndi ay marchandise ak yooyu dinañ ko nangu ci ñun bi loolu xewee waa makka dégg wax ji rek dal di nag Muhammad def na loo xamante ne sallallahu alayhi wa sallam dootul ko ñaareel fa xaraja rajulun fihim fa xaraja mu génn anaasu nit ñi min makkata ñu bàyyee koo makka nag siraan ñoom ñëpp ñu joxe wante ay information gaaw leen Muhammad génn na pour gàttandu Abu Sufyaan bu ngeen gaawul dina nangu njëgg ma ñu ne léegi nag ñoom ñëpp ñu dajaloo takk ab xare nag dem nag pour daje ji ak yonent bi alayhi salaatu wasalaam ci badar daal buñ ko waxee ci gàttal rek mooy turu fi nga xam ne fa lañ doon defee xare bi léegi ñoom wa kaanat iddatuhum ñoom nan lañ toll woon ci ak lim ndegem nag siira dafa am ay wuute seen siira dafa am ay wuute léegi ci siira bi nga xam ne ñun moom lañ ci wax nañ ne iddatuhum tis'ata mi'a wa xamsiina maanaam juróom-ñeenti téeméer ak juróom fukk soldaar ñoom ñoo génne woon makka pour dem jàkkaarloo ji ak yonent yàlla Muhammad am na ñuy wax junne waaye juróom-ñeenti téeméer ak juróom fukk bi moo gën a wér muy sittata mi'a wa xamsiina rajulan ci biir loolu fiihim gis nga ko mu ne si biir loolu fiihim mi'atu farasin ñoom ñu ngi amoon téeméeri fas yoo xamante ne rek boole nañ ko ci seen gawar yi ñu yéeg ko ak ay gëléem mu ne wa xaraja sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ndeysaan yonent bi it bi mu yégee ne na gaa yi takk nañ xare génn nañ ak juróom-ñeenti téeméeri soldaar yi yëpp am nañ ay armu war nañ lu tolloog téeméeri fas maanaam juróom-ñeenti téeméeri soldaar ak juróom fukk war téeméeri fas yor ay ngandaay ñii war ay gëlëm ñu uutali nag badar fa nga xam ne fa la xare bi war a xewee ndeysaan yonent bi alayhi salaatu wasalaam dal di génn dal di ànd nag ak ñetti téeméer salaasa mi'a wa salaasata asara rajulan ndeysaan yonent bi alayhi salaatu wasalaam dal di génn ak ñetti téeméer ak fukk ak ñett mooy lim boobu rek ngeen di dégg gaa yi naan lim ak xarek badar ñu bari di ko def ay sirru di ko wirdu ndeysaan xoolal juróom-ñeenti téeméer ak juróom fukk nar a daje ak ñetti téeméer ak fukk ak ñett loolu lu éeme la léegi xoolal ñale waxoon nañ la ne téeméeri fas lañ amoon ak yi gëléem ñii nag minhum sab'ata wa sab'una min al muhajirina léegi nag juróom-ñaar fukk ak juróom-ñaar yi
ñoom ci waa Makka ñi jógee woon Makka ànd ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñu gàddaay ci lañ bokk wal baqina minal ansar ñi ci des nag ci ñetti téeméer ak fukk ak ñett bi yëpp ñooñu ci waa ansar lañ bokk maanaam juróom-ñaar fukk ak juróom-ñaar ñoom ñoo bokk ci ñi dëkkoon Makka ànd ak yonent bi si ñetti téeméer ak fukk ak ñett yi ñi ci des yëpp nag ci waa ansar lañ léegi bi nga xamee ne loolu xew na nag ñu génn ci seen lim boobu ndeysaan lim bu tuuti boobu wuute ak lim bale lool léegi nag walam yakku fihim ila farisan ndeysaan ñoom ñaari fas rek lañ amoon jour bi ñuy dem xare Badar xoolal ñi am téeméeri fas ñii nii ñaari fas rek lañ amoon wa kaanal ibilu sab'ina ñu am juróom-ñaar fukki gëléem léegi gëléem yi motul woon sax ñetti téeméer ak fukk ak ñetti yi yatanaawa buuna dañ doon aw wonte gëléem yi ñaari fas yi wax nañ ne Abubakar ak yonante bi alayhi salaatu wasalaam ñoo ci waroon mu ne yatanaawa buuna fi rukaab juróom-ñaar fukk yi gëléem yi juróom ñetti téeméer ak fukk ak ñetti yi dañ ko doon awulante ndeysaan wa nazala rasulullah sallallahu alayhi wa sallam madyaqu safara léegi nag yonante bi alayhi salaatu wasalaam dal di wàcc nag ci barab bu ñuy wax madyaqu safara foofu dafa nekkoon ci benn wetu dex boo xam ne dafa amoon ndox yonante bi wàcc fa ak sahabaam yi wa jaathul axbaar léegi nag gaa yi jox ko ay xibaar bi anna al ayra qaarabat badran ñu ne ko njëgg mi jege si nañ badar de wa anna al musrikiina qad xaraju li yamna'u anha ñi nga waxoon pour ñu dem gàttandu leen mooy Abu Sufyaan ak fanweeri góor yooyu mu àndaloon jege si nañ fi ñuy wax place bi ñuy wax badar waaye nag waa Makka jot nañ information ne dañ leen di waaj a gàttandu bu jóg nañ nag pour ñëw défendre si Abu Sufyaan ak gaayam yooyu ci biir loolu summa rahala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam yonente bi nag dal di déparaat wa nazala fi badrin mu dem nag ba fu ñuy barab bi ñu war a xeexee muy badar mu dal di fa wàcce ala adna ma in mu dem boo feet fi gën a jege ndox mi ci badar mu wàcce fa minal qawmi ak gaayam yi léegi nag wa asara Saadu ibnu Muaz ku ñuy wax Saadu ibnu Muaz moo wax ne ndegem ñu ngi toog fii bi binaa arisin li rasulillah sallallahu alayhi wa sallam kaa leen ñu tabaxal yonent bi benn mbaar ñu defaral ko benn mbaar maanaam bu gaaw pour mu dugg si toog parce que waruñ koo bàyyi fii ci public bi mu toog fii non léegi nag fa ubila ñu dal di ko defaral mbaar moomu ci lu gaaw wa jalasa rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam yonent bi toog ci biir mbaar mi wa maahu abu bakrin radiallahu anhu yonent bi dal di hoo Aboubacar ñoom ñaar ñu toogaale ci biir mbaar mi léegi nag summa aqbalat quraysin ñu jékki-jékki rek seen nag convoi juróom-ñeenti téeméeri soldaar ak juróom fukk ak seeni fas ak seeni arme ak seeni gëlëm yépp ñu ngi jub si nag ñetti téeméer ak fukk ak ñett bi léegi nag falamma raahum rasulullah sallallahu alayhi wa sallama bi nga xamee ne yonent yàlla Muhammad alayhi salaatu wasalaam gis na leen rek mu dugg ci biir mbaar mi Aboubacar mu ngi toog ci wetam mu tallal loxo mi yàlla mu ngi ne allahuma yow yàlla haasihi ñii nga gis ñuy ñëw Quraysin ñooy waa Quraysin de qad aqbalat bi quyalaiha jublu si nañ sa yonant bi ak sa jullit ñi ci seen rëy-rëylu bi wa faqariha ñu ngi tiitaru tukadibu rasulaka weddi nañ sa yonant bi mu ne yemuñ ci ñu ngi bugg a ñëw pour jàmmarloo ak ñoom allahuma yow yàlla fa nasruka alladi wa'adtani mu ne nag ñaanoon naa la ndimbal pour bu xare bi amee nga indil ma renfort loolu xam naa ñu nekk ci wàllu armée bi dinañ ko xam mooy bu situation demee bu critique ki nga xam ne moom moo jiite woon foofu dafay woote pour ñaan renfort bu ko defee yonent bi nga xam ne moo doon seefu guerre bi mu ñaan nag yàlla ne ko nag renfort indil ma renfort mu ne fa nasruka allazi wa'adtani ndimbal bi nga ma digoon indil ma ko ci loolu rek mu ne fa nasruka allazi wa'adtani ndimbal bi nga ma digoon daal laa bëgg nga indil ma ko mu ne wa taqaarabu nag ñaari armée yi jege ñante nañ mu ne wa xaraja lil mubarasati ñu génn nag pour jaamarloo ñaari armée yi biñ ñëwee ba jàkkaarloo ñu taxaw léegi nag ñu commencé waa ko mu Quraysh wax ne Aïcha bu fekkee ay góor ngeen génnee leen ay nit ci yéen ñu ñëw ñu jaamarloo maanaam ñu def première face à face yi mu ne wa xaraja lil mubarasati minal musrikina ñi nga xam ne ñoo génnoon ci yéeféer yi ñu ngi tudd xoolal benn famille ngir bañ yonante bi alayhi salaatu wasalaam rek benn famille ñoo jóg Utbatu ibnu Rabia ku ñuy wax Utba ibnu Rabia moo génn wa Saybatu ibnu Rabia nga déggee ci ne kon ñoom ñaar ñooñu ay mag ak rakk lañ c'est Utba ibnu Rabia ak Saybatu ibnu Rabia ñoo génnoon wal Walid ibnu Utba ak maanaam ñaari mag ak rakk ak seen doom gis nga ko Walid ibnu Utba moomu génnoon nga xam ne mooy doomu Rabia ak Saybatu ibnu Rabia Walid mi nga xam ne Utba moo ko jur moom itamit mu génn ñoom ñetti ñu taxaw biñ taxawee ñu ne yonent bi yow it génneel ñetti nit ci yow yonent bi génnee ñoo xam ne ci waa ansaar lañ ñoom ñu ne duñ jàkkaarloo ak ñoom il faut que daal seen mbokk yi jógee woon Makka dem gàddaay Medina ñoom la ñuy jàkkaarloo pour bu ñu leen reyee ñu mun a am ndam léegi ci la nag yonent bi alayhi salaatu wasalaam digal nag ne Ubaydatu ibnu Haris ibnul Mutallib xam nga kooku mbokkam la mu ne ko génnal
mu ne nga jàmmaarloo ak Utba mu ne Hamza yow mi nga xam ne yaay sama doomu baay tax génnal mu génn mu ne jàmmaarlool ak Saybatu mu ne aliyin génn ndeysaan mu ne ko aliyin ibn Abi Talib mu ne ko waaw mu ne ko génnal nga jàkkaarloo ak Walid léegi nag bi nga xamante ne jàmmaarloo bi xew na ci seen diggante fa qatala Hamzatu Saybata biñ jàkkaarloo xee ba songoo rek ci saa si Hamza dal di faagaagal kim dajeeloon wa aliyun Walid ali tamit dal di Hamza dal di faagaagal Sayba aliyun dal di faagaagal Walid léegi nag wa daraba kullu wahidin min Ubayda wa Utba Ubaydatu ak Utbatu ku nekk dafa gaañ moromam gaañ yu métti léegi nag bi aliyin ak Hamza reyee seen adversaire yi wa karra aliyun wa Hamza ala Utba ñoom ñëpp ñu dal di ñëw sot Utba fa qatalaahu ñu faat ko mais biñ laata ñu koy faat nag fekk moom jam na Ubaydatu léegi nag wa hamala Ubayda ñu dal di gaddu nag Ubayda ndeysaan jàppante ko ci seen loxo yi ñu ngi jëm ak moom nag ci yonante bi sallallahu alayhi wa sallama ñu ne ci jamono jooju fekk dagg na benn tànkam bi mu ne si diggante boobu nag ndeysaan biñ koy gaddu di ko yóbbu ci yonante bi alayhi salaatu wasalaam fekk dagg nañ benn tànkam summa maata baada zalika ginnaaw nag bi mu amee blessure yu métti yooyu ci biir xare bi mu dal di gaañu nag ci diggante bi mu génn àddina léegi nag wa tazaafaha al qawmu gaañi ñëpp dal di songoo ñu songoo mu ne wa rasulullahi sallallahu alayhi wa sallama fekk yonant yàlla muhammad sallallahu alayhi wa sallama wa maahu abu bakrin ala al aris yonante bi ak abou bakar ñu ngi toog ci biir mbaar mi nag mu ne wa huwa yaqulu yonante baa ngi ñaan de mu ngi naan allahuma ay yow yàlla in tahlik hazihi al izaba mu ne gis nga kuréel gii ma àndal nii billahi boo seetaanee ba ñu rey leen la tu'badu fil ard kenn dootul la jaamu ci kaw suuf ay yow yàlla kuréel bii ma àndal tuuti nañ lool waaye bés boo seetaanee ba ñu rey leen kenn dootul la jaamu ci kaw suuf allahuma yow suma borom an gis lii indil ma maa wa'adtani renfort bi ma la ñaanoon indil ma ko nag walam yazal kadhalika hatta saqata ridaa'uhu ne na yonent bi talal loxoom yi di ñaan yàlla be kaala bi mu tegoon ci kawam wadd ci suuf mu ne fa wadaahu abu bakrin mu ne aboubacar jëlaat yére bi kaala bi tegaat ko ci kaw yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yonent bi di ñaan ba ci yàgg rek waqafaqa rasulullah sallallahu alayhi wa sallam xafqatan yonent bi jékki-jékki rek gëmm mel ni kuy nelaw rek summa intabaha mu jékki-jékki rek yeewoo ci diggante bi mu ne si diggante boobu nag ndeysaan biñ koy gaddu di ko yóbbu ci yonante bi alayhi salaatu wasalaam fekk dagg nañ benn tànkam summa maata baada zalika ginnaaw nag bi mu amee blessure yu métti yooyu ci biir xare bi mu dal di gaañu nag ci diggante bi mu génn àddina léegi nag wa tazaafaha al qawmu gaañi ñëpp dal di songoo ñu songoo mu ne wa rasulullahi sallallahu alayhi wa sallama fekk yonante yàlla muhammad sallallahu alayhi wa sallama wa maahu abu bakrin ala al aris yonante bi ak abou bakar ñu ngi toog ci biir mbaar mi nag mu ne wa huwa yaqulu yonante baa ngi ñaan de mu ngi naan allahuma ay yow yàlla in tahlik hazihi al izaba mu ne gis nga kuréel gii ma àndal nii billahi boo seetaanee ba ñu rey leen la tu'badu fil ard kenn dootul la jaamu ci kaw suuf ay yow yàlla kuréel bii ma àndal tuuti nañ lool waaye bés boo seetaanee ba ñu rey leen kenn dootul la jaamu ci kaw suuf allahuma yow suma borom an gis lii indil ma maa wa'adtani renfort bi ma la ñaanoon indil ma ko nag walam yazal kadhalika hatta saqata ridaa'uhu ne na yonent bi talal loxoom yi di ñaan yàlla be kaala bi mu tegoon ci kawam wadd ci suuf mu ne fa wadaahu abu bakrin mu ne aboubacar jëlaat yére bi kaala bi tegaat ko ci kaw yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yonent bi di ñaan ba ci yàgg rek waqafaqa rasulullah sallallahu alayhi wa sallam xafqatan yonent bi jékki-jékki rek gëmm mel ni kuy nelaw rek summa intabaha mu jékki-jékki rek yeewoo ci diggante bi yonent bi melee ne ku gëmm ba ci yàgg rek mu yeewu fa qaala abshir ya aboubacar mu ngi toog ak aboubacar ci biir mbaar mi mu ne ko bégal yow aboubacar mu ne faqad ata nasrullahi mu ne renfort bi ma yàlla digaloon dikk na fekk yàlla jox na jibril ndigal ne ko wàccal ak soldat yi ngeen dem def renfort ci sama waa ji alayhi salaatu wassalaam yonent bi xif fi rek ci biir mbaar mi dal di ne aboubacar bégal abshir ya aboubacarin bégal yow aboubacar faqad ata nasrullah ndimbal ak yàlla bi dikk na renfort baa ngi ñëw léegi nag summa xaraja rasulullah sallallahu alayhi wa sallam min al aris yonent bi nag génn nag ak taxawaay ba génn ci biir mbaar mi nag taxaw ne tamu jàkkaarloo ak xare bi
mu ne yuharridu nnaasa ala alqitaali mu ngi xirtal gaayam yi nag aywa ci kawam songu leen waaye yemul ci kii général bu mot général la wa aqaza xafnatan min alhasba'i mu dal di xool jemberaay gi jemberaay buñ ko waxee ci ñu déggu doolof xam naa duñ xam niñ wax mu tibb ci ci xeer yu sew yi bi mu tibbee ci xeer yu sew yi wa rama biha quraysan mu sànni ko waa quraysin bi mu koy sànni rek daf koo booleeg wax ne saaxatil wujuh yàlla seen kanam yëpp gëlëm loolu la alquran di wax nag ne wa ma ramayta is ramayta walakin allaha rama mu ne wa ma ramayta nekkul ne yonent bi moo sànni de is ramayta ba nga xamante ne sànni na walakin allaha waaye yàlla rama moom moo sànni gis nga ko moom la alquran di wax ne wa ma ramayta is ramayta walakin allaha rama yow yonent bi ba nga tibbee xeer yi ci sa loxo sànni ko nekkul ne yow yaa sànni waaye dëgg-dëgg nag yàlla moo sànni xanaa loolu mooy ifadatika minka ilayka bale ñu doon joxoñ rek mu ngoog léegi nag mu ne yonent bi mu ne saddu alayhim taral leen xeex bi ci seen kaw fa kaanatil azima wax nañ ne victoire bi jub si na am nañ victoire na affaire yi tar aywa songu leen bu kenn des na ñëpp dem attaqué gaa yi nekk ci nag di attaqué mu ne wa qaanatil waaqiatu sabihatal jumaati li 17 laylatan qallat min ramadan gis nga bés boobu mu ngi nekkoon fukki fan ak juróom-ñaar ginnaaw bi ñu wooree bu am fukki fan ak juróom-ñaar ci subaag aljuma la woon ci subaag aljuma ci la xare Badar xewoon léegi nag wa qatala Abdullahi ibnu Mas'ud Aba Jahlin ci la Abdullahi ibnu Mas'ud rey woon Abu Jahl yéefar bu mag ba Abu Jahl mi nga xam ne ibnu Hisam ibnu Mughira léegi nag wastazhada min al muslimina 14 rajulan keroog ci xare Badar ñetti téeméer ak fukk ak ñett yi fukki nit ak ñeent lañ ci rey 14 personnes lañ rey keroog ci xare Badar ci jullit ñi sittatun juróom benn yi maanaam 6 personnes yi minal muhajirina ñu ngi bàyyi ko woon Makka ànd ak yonante bi gàddaay ñëw Medina wa samaniyatun juróom ñett yi minal ansar ci waa ansar yi lañ bokk léegi nag wa kaanat iddatu qatlal musrikina limu ñi nga xam ne ñoom lañ reyoon ci waa yi ci yéefér yi fii yawmi badrin ci bésu badar 70 juróom-ñaar fukki nit lay jullit ñi reyoon keroog ci yéefér yi wa kaanat iddatu qatlal musrikina 70 rajulan wal asra kazalika bu ko defee ñi nga xam ne ñoom lañ jàppoon def leen ay prisonnier def leen ay jaam ñoom itamit juróom-ñaar fukk lañ toll woon maanaam juróom-ñaar fukk la jullit ñi rey jàpp si juróom-ñaar fukki prisonnier ci yéefér yi ñu yéefér yi rey si jullit ñi fukk ak ñeent ci biir fukk ak ñeent yooyu juróom benn yi ci waa muhajiruna yi lañ bokk juróom-ñett yi ci waa ansar lii daal ci tënk mooy li nga xam ne mooy xew-xew bi nga xamante ne moom moo xewoon ca Badar nii la mbir mi demee woon waa Makka jóge nañ Makka pour défendre si Abu Sufyan ak njëgg ma ci doole boo xam ne mu ngi toll si juróom-ñeenti téeméeri soldaar ak juróom fukk ànd ak ay fas ànd ak ay gëléem ak ay arme waa jullit ñi ànd ak ñetti téeméer ak fukk ak ñett ñaari fas lañ am ak juróom-ñaar fukki gëléem di awulante gëléem yi ci ay war ndax moo teewut leen woon bu ko defee nii la jullit ñi amee ndam ci kaw ñi nga xam ne ñoom ñooy éeféer yi loolu di firndeel rek ne l'islam daal moo am doole te moom mooy nekk ci kaw bu fekkente ne ñi nga xam ne ñoo nekk ci l'islam am nañ gëm-gëm bi saxaaba yi amoon maa ngi leen di ndokkeel di leen jaajëfal di leen wax ne wa aqiru da'wana an alhamdulillahi rabbil alamin Cheikh Mahamadul Basir mbir maa ngi noonu xarit ba dal daal ci tënk nii la demee woon xew-xew bi nii la woon asalaamaaleykum wa rahmatullah